ay ci mbokk yi xarit yi nga xam ne rek saa su ne yéenay faral di ñu teewlu à travers Tacko TV asalaamaaleykum nuyooti nañ leen ci seen biir émission bi nga xam ne rek moo di matinal avec di émission bi nga xam ne moo leen di yee ak cawarte di leen yee ak humeur waaye di leen yee ak ambiance tey nag ñu leen di nuyu comme ni leen daan nuyoo ci aljuma ji tey di leen ziar bu baax di leen ndokkeel sama plateau rek ma ànd feeg ñi nga xam ne ñoom laa daan àndal comme chaque jour rek di Lay Samb ak Ndeye Ba ànd ci aussi ak ki nga xam ne rek moo di suñu sponsor King Cosmétique ak it suñu sponsor leader di Sembat moom mi nga xam ne nag saa su ne dañuy faral di gunge ma bàyyi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi ñu daal di nuyoo ñu dikkaat ci suñu partenaire lay nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay Dior bopp la jéeri ñu ngi lay ñaanal jàmm. amiin waay di la wax àjjuma mubaarak di la ñaanal jàmm di nuyu tamit kilifa diine kilifa aada yi. ak di ñaanal ñi jiitu di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi ñu génn di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi. di ñaanal tamit. képp koo xam ne sa poos amut dara yàlla na am dara yàlla na xaalis bi bari ci nit ñi jàmm ji tamit bari di nuyu tamit diaspora bi ñoom it dañ nuy topp lu ci ëpp di nuyu waa France ak Allemagne foofu surtout ma France samay xarit yu bari faloon ne ak Allemagne ak Amérique yàlla leen yàlla defal jàmm ba nu dellu si waat ci seen i njaboot donc di nuyu tamit suñuy sponsor Senbat ak King Cosmétique ñu ngi leen di béggee bu baax yéen ñaanal jàmm wax ni leen nag saabu yi jeex na ak parfum yi ak diw yi te fi mu toll nii dañoo am i karo kase waaw ñu jàppale ñu fi ak marbre yi fi mu toll nii tàmbali na. dëgg la Ndeye. waaw Dior ñu ngi lay nuyu di nuyu Lay Samb. ñu ngi lay fay bu baax suñu Tacko TV. di nuyu téléspectateurs yëpp ak suñu sponsors yi nga xamante ne ñàkk leen a xam wóoru. dëgg la neex comme ni ñu ko waxee rek ñàkk leen a xam wóoru comme li ma leen koy wax saa su ne képp ku ci jënd leneen ci keneen sa alal mu ngi dem ci ab neen ndax ñoom ñi lay nag dañ ñoo indil li nga xam ne moo di gamme Razita boobu lay gamme nag nekk li nga xam ne moo di shampoing crème ak li nga xam ne moo di effaceur yooyu yëpp day ànd ak moom nga daal di koy jiwoo ci li nga xam ne moo di seddaay bi nga xam ne nag day daal di yàq sa yaram moom nag mu defaral la ko crème réparateur daal la ñu ko duppee indil ñu aussi li nga xam ne moo di courgette waaye dégg li nga xam ne rek à base de papaye ananas carotte ak yeneen xeet yu ni mel moom it nag baax na lool ci góor waaye baax na ci jigéen laay indil nañu aussi marocain argan à base de carotte indil nañu licasse bépp type de peau rek boo leen mënti yor li nga xam ne impureté la ci seen yaram utiliser leen yi gaam mu daal di koy dindi ñoom nag ña nga centre commercial Hadija ca 2e étage bi laay aussi àndu nañ ci ak waa Sembat ñoom nag ñu meilleur li nga xam ne rek moo di ci bâtiment di wàllum carreau sanitaire peinture ak lépp loo xam ne finition la ci sa wàllum tabax moo xam ne courant wala leneen ak leneen dañ ciy daal di yëngu ba mu daal di mucc ayib laay looy wax ci waa Sembat waa Sembat ñoom lépp lan am ñoom am na ñi lu jëm ci wàllu kër lépp lan ci am dëgg la ñi koy décorer rek ñi koy def lépp daal ñoom am nañ ko ñoom ay champion lan waaw ñoom moom boo leen joxee kayit gu wóor jox leen xaalis bu baax bu mat ngeen waxtaan ba juboo ñu boo leen joxee kayit ñu jox la ak terrain ñu jox la kër ñu jox la caabi yow da ngay dem rek tijji ak sa plan nag waaw sa plan bi nga bëgg boo dem rek dama xam naa ni war nañ maa may ay adduwaas wala ay 5 ndax soxla naa ko soxla nga ko ndax dan ma ko war a may waa Senbat dañoo baax dañoo ba lépp lan am nag dëgg la waaw ñu ngi leen di béggee ñoom ñoo nekk fee ca Mbambilor waaw ñoom daal ñu ngi ci route de Mbambilor bi noonu waaw mi ngi noonu daal dëgg neexul mi ngi noonu comme Nicolas waxee rek ñoom ñi lay nag ñoo ñuy gunge saa su ne ci seen biir émission matinale saa su ne nag ñuy ànd ak ci ñoom ci li nga xam ne rek moo di matinale ak yeneen ak yeneen ñu ngi ci biir kër gi jàppale ñu loolu kon nag dañ leen di jaajëfal li nga xam ne nag moom la ñuy dooree tey bokk na ci wàllum politique gannaaw assemblée nationale ba ñu nekkee ci ay motion de censure ak xeet yu ni mel ñoom ñi lay nag ña ngi fay continuer seen wax yu ñaaw ba tey laay ndax saa yoo xëyee rek di nga dégg ab kàddu bu jógee ci nit jëm ci nit loolee nag doon lu ñuy ñaawlu bi lay yoon Barthélémy Dias daal di àddu ci ki nga xam ne moo di Amy Ndiaye Gniby gannaaw ba ñu xamal leen ni rek moom mi lay nag dafa daal di wan lor maanaam dafa ëmb ci ay quelques semaines noonee lañ ko entré fa nga xam ne moo di hôpital principal mais lu yees da cee daal di ruus laay lu yees problème yaa ngay démarré Barthélémy Dias moom taxaw na xamal que ni Amy Ndiaye Gniby si jëm boppam jëkkëram ëmbalu ko bu fekkee dafa ëmb bi ñuy wax ni dëgg la su fekkee am na jëkkëram ëmbalu ko parce que moom loolu xëy na da ci am preuve leer la mu xam le rek mooy bu dee ëmb am na ca chauffeur am moo ko mën a ëmbal wala keneen waaye du jëkkëram tey looloo yees tey kaay looloo ci yees xaaral ma noppi sax yàlla def jàmm ci réew mi bu amee ñoom la rek xam nga tey adversaire la mais man je me suis dit que est-ce que laay aussi moom dina avouer ci yenn wax yi sans pour autant mu am ci preuve parce que nee na jëkkëram ëmbalu ko am mbëteel jëkkëram wax ko est-ce que jëkkëram waxu ko est-ce que deful ay recherche am ba jëkkëru Amy Ndiaye Gniby wax ko ci loolu
loo ci mën a dégg daal loo ci mën a dégg ñoom ñoo bokk géopolitique bi te géopolitique bi lu nekk waaw mi ngi ñaaw de géopolitique bi lu ne am na ci lu géopolitique loo ci dégg wala loo ci gis bu mu doon surprise politique la parce que ñi nekk ci kaw la ak ñi bëgg a yéeg ci kaw day metti tax Olof Njaay nee na garab ci kaw lay fekkante waaye Olof Njaay nee na tamit ngelawu kaw yàgg naa ëf garab ci kaw waaw daanaka nag yooyu moom bu ñëwee ci wàllu politique bi rek dañoo war a taxaw jàngat ba pare bu mu doon surprise ci kenn parce que lu ne à tout moment mën ngaa dégg lu ne moom soxna si li mu wax ba lii yëpp fekk ko ci ak ay wax yu garaaw yi fekk ko ci mënun na koo bañ a wax maanaam damay insister chaque jour mënun naa bañ a wax waaw kàddu yooyu noonu parce que bi mu koy xalaat di ko wax xaw ma ku ko ci poussé wala bu fekkee am xelam moo ko poussé it xelam war na ko waaye tamit bu fekkee tamit dañ ko wax pour mu wax ko ña ko wax loo tooñ nañ ko parce que yii yëpp mënoon naa bañ a feeñ mënoon naa bañ a dem hôpital ëmb mënoon na cee bañ a yàqu mënoon nañ cee bañ a jàpp ñee ay député la ñoom ñëpp ay député la voilà léegi nag dafa nekk mag aussi si bëtu nit ñi waaw lu ne mën naa wax la benn affaire foofu terrain football la à tout moment bii day dugg wala ñu match nul ba ursu arbitre prolongation waa temps additionnel yi te léegi waa gars yi 6 minutes la ñuy maye foofu moom bu la dara jaaxal football la foofu terrain football la ku ci mën a gaañ sa morom dugal wala ku ci mën a nax sa morom da nga koy def léegi nag ñoom nga xam dañuy politiciens yi waa ñoom seen biir la en plus tamit ñoom ñooy waxante lu baax xam nga tey ñun kenn du waxaluñu ñoom waxaluñu ñun waxaluñu leen parce que ñun ay politiciens nekkuñu ci géew gi nu ne ñun ñu ngi ci géew gi nga xamante ni ñooy tas xibaar yi waaye nag loo ci mën a dégg ñoom ñoo bokk seen géew gi nii ne te ku ci nekk tey mën ngay waxal diw lii mën ngay waxal diw lii léegi nag xëy na li muy wax da koo leer xëy na tamit li muy wax leeru ko xëy na tamit mu bëgg a def ay affaire supposons que li mu wax tey jii nekk dëgg bu fekkee jëkkëram bu dee ëmb am na ci bu dee moom dafa ëmb da ëmb bi ñu koy waxal dëgg la te jëkkëram taxaw aussi ne ëmbalu ko secret yooyu mais jëkkëram waxul dara ah parce que Barthélémy Dias li mu wax moom nee na am na ci lu ko leer que ni jëkkëram ëmbalu ko mais moom Barthélémy Dias ñu jox ay preuve yu ko leer que ni jëkkëram ah xëy na bu ñu ko non xëy na day xaar ba pare tamit boobu ba tey mais lu yaay mën naa parce que fii lañ ñu fi teew jox ëmb 22 mois ba léegi suñu doom à tout moment mën nañoo c'est que ëmb boobu moom bu yoon yeboo teg ko ci suuf borom 22 mois yi waxuma turam de nee na waxul turam bàyyi tooñ yow bëgg naa am Adji Sarr bëtam yu wàcc yooyu kooku maye Adji Sarr rek mais man je suis dit que politique warut a mën a egg foofu Amy Ndiaye ñibbi ku ko gis xam ne kilifa la peut-être am na ay doom yu mag parce que aussi du xale la façon dont waaw mais d'accord politique eggul foofu mën na bañ a egg foofu ci yow mais lu ko dépassé ci biir lu ko dépassé parce que amaana bu waxul woon yëpp du am voilà le fait mu def ak la mu deful déggoo li ma la wax le fait que muy wax loo xam mais privé la nag da jëkkëram moo ko ëmb wala ëmbalu ko saay léegi moom moo ni daa ëmb kat te ba pare ëmb bi daa yàqu dafa ëmb léegi ñu ñëw naa ko jëkkëram ëmbal na ko ëmbalu ko loolu Barthélémy Dias su ko xamoon sax laa moo ñu tey suñu sànq mais yàqante la rek yàqante la politique la politique yàqante la fii la gërëm a gi taxaw ne Barthélémy Dias naa ko woddu bee jox ko ay fer di góor ah léegi ba pare li si gën a garaaw sax mooy géopolitique lu nekk da ci am doo bañ dara doo bañ ku la saaga doo bañ ku la dóor doo bañ kii mais nag am na wax yoo xamante ne nii pourtant am na ñuy politique kenn xamu leen ci yooyu noonu mais am na wax yoo xamante ne nii boo ko waxee rek day taalum réew am na wax yoo xam ne boo ko waxee day taalum réew moom lii mu wax nii ba lii yëpp ñëw ba yi wax yëpp fekk ko si mënoon na koo bañ a wax waaw parce que magum jëmm la waaw noonu la demee waaw comme ni ñu ko waxee rek man dama naan dañ jël exemple ci kaw Amadou Ba sama papa jooju premier ministre bi nga xam ne nag moo fi nekk te ba léegi kenn dégg ko laay ci li nga xam ne lu ñaaw la parce que da doon jiite parce que dafa nekk kilifa en fait moom bala mën a sant noonu la kilifa mën nga nekk xale sax te doom benn ndombal baat def sa bopp kilifa personnalité la rek ak caractère boo xamante ne nii nit ñi dañ lay ñeme di wax ak yow am tamit yoo xamante ne nii da nga koy dépassé mais boo bëggee chaque jour lu ñëw ñu dugal la ci wala lu ñëw nga dugal ci sa loxo day daal di métti waaw bu yàggee dootoo doon kilifa amaana mënoo naa si fii mais aussi nu mu gën a rafetee rek ñu daal di jël parce que dañ leen faa teg ngir suñuy besoin yoo nga xam ne ñun sénégalais yi ñun population sénégalaise bi ñoo ko daal di soxla courant beeg lépp mën ngeen koo lijjanti sans pour autant que yéen ñii di ci génn waxante bu ñaaw beeg yàqante bi ñun dañuy ñaan rek jàmm di sax Sénégal ndax jàmm rek moo fi mën a am te aussi jàmm ci la ñuy mën a liggéeyee ci la ñuy mën a lekkee ci la ñuy mën a naanee bu ñu ko amul yéen duñ ko mën jàmm bu amul wér doom wér du am lekk du am jàmm bu amul lekk doom jàmm bu amul jaamu yàlla doom jàmm bu amul dem ak dikku doom léegi nag jàmm moom mooy sunu tali rek jàmm mooy suuf
ñun ñëpp ci la ñuy dox waaw te képp kuy dox ci suuf nag te bëggoo jàmm kooku sa problème lay doon mais ñun jàmm lañ bëgg ak ñoom fa nu nekk muy ensemble boobu noonu maanaam problème mu dëkk bi fa lañ koy waxtaane problème mu dëkk bi kenn du ko waxtaane ci ay mbedd ensemble dañ leen a tabaxal lu yaatu dañ leen a joxum pénc waaw bu nekkoon mag ñu njëkk ña dañuy waxtaane dëkk bi ca pénc ma mais ñoom dañ leen a tabaxal pénc mu mucc ayib ay kilima ngi fa ay micro ñu ngi fa ay télé ngi fa ay siège yu rafet yu neex a ngi fa kon ngeen ñu ba pare ñu leen di fay ci leen war a mën a waxtaanee réew mi lu koy jëmal kanam mais pas ñuy xuloo ko xeex di mel ni fu kii xaaral sax ma noppi